sama doom naka nga def ak liggéey bi ba mu ngi dox bu baax ana sa papa sama papa ma nga kër ga liggéey bi tamit ñi ngi ci kawam ñi ngi sant bu baax waaw ba yaa ngi naxanteeg say client rek di xam ni ngay jëflante ak ñoom ab jaaykat de loolu rek moo ko jig papa loolu nga wax de mama sama doom bul yaakaar ni mukk doo juum yàlla bindaale nit ak loolu njuumte nag bu ko boroom nangoo rek mu jariñ ko njuumte dina la jàngal wan la ñaar dina la wan ñi la bëgg ak ñi la bañ wan la it yoonu baax wi nga war a jaar say njuumte bu mu la teg ay xalaat defal sa yitte muy mu bañ a amaat la wéy loo ko xalaat weesu na kon xoolal sa kanam saa yoo daanoo rekk gaawal jug bul bàyyi ko mukk waaw kay sama doom lan mooy say tànk ci bërëb bi nga ñëw àll bu ni mel nga dox ma ne fi dagaj looy wër dama am ak njaaxle trop looloo tax ma dugg ba ci àll bi bul yaakaar ne dama la ragal de ragaluma la amul dara lu may ragal ci yow sama njaaxle nag bu fekkee mën nga ma ci jàppale nga jàppale ma ci boo ko mënut nag nga bàyyi ma continuer tranquillement all right sama makaan nga dugg da ngay ànd ak dal ok fii boo fi ñëwee da ngay ànd ak dal lan mooy say jafe-jafe deretu nit laa bëgg deretu xale bu ndaw deretu galo fili bu sinuwaa bu fekkee jàppandi na ñu job après ma jox leen mani wala sa gaay waa ki lu may xoole xam naa daf ma jàppe ko jubut waaye man mi jàmm andiwu ma fi de jëlee fi jàmm rong moom fendi naa bañ a tafu kenn ba ndogal li ma fi fekk baax mais yow nit nga wala du nit loolu dafa am sama benn malade bu fi ñëwoon moom laay seeti ndax mën naa jàll ci biir wala déet doomu faale bàyyi di lu mu demee nii bàyyi xanaa kii du nit dama dox ci kawam sax xaaral wallahi ban jóge wala ci jàmm amee ok dellu ci sa yetta booy dara sottiwul nu mu demee nii booy yee bro dem naa ba àgg mais dara sottiwul dafa am ay gàllankoor sim nga mais nag aftu damay delluwaat ok yow nga yàkkamti si ay mbir trop wala boog mu demee nii mbara bul ma yab gis nga man jóobewu ma nii sama yëf dama bëgg mu def taf instant bi waroon nga maase la boobu bañ nekkaat tracé waat beneen bi la boobu instant bi amul benn dil bu ci sotti mais aftu naa woo sama benn booy xam naa ne moo la gën a jantal moo la gën a mën a doxal yow du mën a supprimer picc papa manoon nga toog ba añ ba pare de ngay doog a dellu kër ga bàyyi rek ma delluwaat kër ga sama doom kontaan naa trop jërëjëf bàyyi rek ma dellu waaye nag wala ma dellu dinaa am lu ma la dénk ndaxte jamono yi gis nga fi mu toll xale bu nekk mu ngi yor téléphone am sama doom maa ngi lay dénk nga bañ di def loo dégg rek gëm wala luñ la yónnee nga tasaare bul gis nit ñi def rek ngay def del jëfandikoo sa xel ci lépp di càmbar mbir yi lay dikkal balaa ngay gëm wala tasaare
yàlla dalaa bind ngay nit defal la xel ngir ngay xalaat bul nangoo yor jikkoy nag fu nit ñi jëm rek nga jëm fa déedéet na nekk loo xam gu wér yow kay sama doom maa ngi dem. Metso borom àll bi lan mooy jombi nag. Boy Fall ak suñu waxtaan am na ay projet yu bees tàq yu ma commencé boo ñëwee rek ñu teg. jéggal ma de dafa am ku ma la jaawaleel. yow sax nan nga tudd. waaw ki ma ko laaj noonu tudd may def yëfi dof yi ndax dégg na wolof sax xaaral ma làkk ko anglais bu déggee anglais ma yóbbu ko ci sama entreprise ba ndax foofu kat ñoo xam ne ni anglais rek la ñuy làkk moom laa fa soxla rawatina jigéen. Goryala TV.